xam nga waxtaan wi. la ilaha illallah. dafa commencé gul. ah. man trajectoire Maodo pour ñu comprendre lan moo tax Maodo wëlbatiku nekk sëriñu sëriñ si. xam nga bala ngay nekk sëriñ da ngay jàng. dëgg la. Maodo bi mu jàngee ba pare ndax Maodo xam na. radiyallahu ñi xam d'accord nañ ni Maodo xam na. Seydul Haaji Mansuur ni wala muskilaat li lënt ci xam-xam jaaxal ñëpp. ida addat bu ñu demee ba jafeñ ma aqiduha lijjanti ko. yaxulluha da koy lijjanti moom Seydul Haaji Malick ci nu mu gën a gaawee gën a simple. xolal wa lisaanul qawmi te jamono ba mu koy lijjanti. làmmiñu borom xam-xam yi ñu yaakaar ni ñoo fi raw maaquudu mënuñoo ubbi seen gémmin pour wax. kon Maodo Pabaan bi mu ñibbisee mi ngi njaarnde la toog 7 ans. fekk fa góor gi maam ma Gumba Amar. fekk góor gi maam ma Gumba Amar. maam ma Gumba Amar nag ne. Maodo man comme que gis naa la. gis naa Cheikh Omar Fouti. waaye leen rek laa lay ñaan. mooy dimbali ma rek. nga toog fi xaar ma ba ma dee nga jullee ma. suul ma ñaanal ma doog a dem fooy dem. ci mag ñi. maam Seydou Hadji Malick. radiyallahu consulté góor gi maam Madior. bi mu ko consulté ñoom ñaar ñu waxtaan. mu ni ko waa góor gi li mu bëgg de doy na waar de. mu ni ko si góor gi de xam naa ko. gis nga boo ko nanguwul a toog fii ak moom. dina jóg foo nekk mu fekk la fa te góor gi màggat na mënatul. est-ce que. moo doon toog njaarnde 7 ans. allahu akbar. njaarnde googu fa la ñu ko woowee bis. góor gi Mor Masamba Jéeri Jeng moom mooy yónne ndax amoon na doom bu daan liggéey ci administration tubaab bi. mu ne ko góor gi day tubaab baa ngi bëgg a woo Cheikh Seydul Hadji Malick. radiyallahu taala. bu ko woowee nag damay bañ ñu woo ko di ko déranger wala ñu bett ko naka la ñu constituer délégation pour ñëw woo si Seydul Hadji Malick. góor gi Mor Masamba Jéeri Jeng fekk na Maodo ngi takk ay bagaasam taxaw buntu njaar na di leen xaar. est-ce que Maodo. Pape. la ilaha illallah. téléphone amul. WhatsApp amul benn message boo xamante ni bii humain bu war a wax Maodo ni ko ñii waa tubaab bi mi ngi lay bëgg a woolu. te ñu ngi koy woosi. fekk na góor gi pare ay bagaasam den xaar. allahu akbar. bi ndaw la ñëwee ni waa si. kan moo la wax ni ñu ngi lay bëgg a woosi. ba tax nga préparé di ñu xaar. yow mii kañ comme que xam nga ni ñu ngi lay jël si. ba tax nga toog di ñu xaar. boo ragaloon da ngay raw duñ la fekk. ki ñu jël si nga xam ne ñi ngi lay jël si te wutoo pexe xam nga fa nga jëm. nee na bi mu ñëwee mu dugg ci bureau tubaab bi toog mi ngi ànd ak Alaaji Baaba Njong ak njaboot gu bëri. cappadoor ñu bëri toog ba yàgg Maodo geestu gis gaa yi commencé tàqali koo ba mu des Alaaji Baaba Njong mu dugg moom Seydou Hadji Malick génnaat. Alaaji Baaba Njong ne ko tubaab bi dafa ak yow mu ni ko leen de laa xam mën naa am da ngeen a xamul woon li ma xam wala da ngeen a gisul li ma gis moo tax ngeen waroon am tiitaange. mu ni ko waa si loo gis ak loo xam. mu ni bi may dugg Alaaji Seydina Muhammad mi ngi ci sama ndeyjoor. Cheikhuna Tijaani mi ngi ci sama càmmoñ. Cheikh Amadou Fouti yoo ngi ni taxaw. yore jaasi ja moo tax ba mu duggee tubaab bi amul lu muy def ak man lu dul wax ak man bàyyi ma doxi samay soxla ndax ana ala isnin sawi mu tasul. la ilaha illallah. Cheikh Seydil Hadji Malick. borom ndigal la. amruhu ilahiya isnu ilahiya. moo tax ba mu duggee dafa daal di génnaat moom Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala. kon Pape Maodo nag mi ngi bëgg a jóge état bu Njaarnde pour dëgmal dëkk bi nga xam ne mooy Tiwaawan. est-ce que. d'accord léegi jóge na gaaya dem na Makka. waaw kay dajal na baraasu xam-xam yi. waaw kay ma ngay dugg Tiwaawan. ma ngay dugg Tiwaawan. léegi dugg Tiwaawan. léegi question bi ma bëgg a dugal. mooy ban. mooy Tiwaawan avant Maodo. Tiwaawan pendant Seydou Hadji Malick. radiyallahu taala. xam nga Tiwaawan lan la nekkoon. déedéet. avant Seydou Hadji Malick di ñëw. déedéet. li Maodo wax li Seydou Hadji Malick wax Seydina Muhammad sallallahu ci Madinatul Munawwara ak Makkatal Mukarram dafa dal Seydou Hadji Malick ci Tiwaawan. Maodo dani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ata sallam. wal kufru fii jawrin wa zulmin fa xaadal kulla an diinin li diini benn saam dafa guddi benn fii jawrin wa zulmin
Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu ata ñëw na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa te ba muy ñëw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi ci jamono alkufru yéefër alkufru ceddo fii jëwrin ñi ngi ci jeng wa zulmin ak tooñ xam nga lu xewoon mag maanaam la njëkk rasul yàlla di ko yónni. li xewoon ci jamono kéefër a fa ne ak tooñaange. yéefër a fa nekk waaw ak tooñ ku mën sa moroom duma ku jekk alalu jàmbur yaa ko moom adduna bi amul règlement bi Seydina Muhammad ñëwee nag sallallahu alayhi wa moo sallam. doon mu ni faqaada mu wommat bi tawfiqi illaahi wa bi izni min rabbihi alkulla képp ku yàlla defal tawfiq moom rasulullahi. an diinin jëlale ci mooy yàlla jëlale ci ceddoo li diinin jëmale ci laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon Maodo itam bi mu ñëw Tiwaawan xam nga boo déggee Maodo dégg Tiwaawan da nga yaakaar ni Tiwaawan dëkk la boo xam ne Maodo ko sos Maodo sosul Tiwaawan waaw. Maodo ba mu ñëw Tiwaawan Pape andi naa la ko doy waar gis nga bi Maodo ñëwagul Tiwaawan lu waay mën a naan sàngara mën ko mandi déet waay fii ak naane woo Tiwaawan day mel ni musoo naan sum-sum bi sum-sum bi. sa fa ne ndax sum-sum bi dama ne bi Maodo ñëwagul Tiwaawan fu waay musa naane sàngara te naane woo ko Tiwaawan day mel ni naanagu la njëkk Seydil Hadji Malick di ñëw ci waaw. xam nga lu fa xewoon déedéet. ay mukallaf waaw. ñoo daan sol faari mbaam gàddu biteelu sàngara ku dàq naan sa morom nga ni kii allah ba pare nekk ci mbedd yi naan wërsëgu jaamur ko ci wayaase war koo gërëm lan. te ci waaw. looloo xewoon wërsëgu jàmbur waaw ku si voyage war koo gërëm loolu moo xewoon est-ce que nee na ba Maodo ñëwee nag dañ ko daan tëgg. waaw yow déggoo dañ tëgg ko bi daan tëgg dañ ko daan tëgg. li ñu daan tëgg ah yow sa mooy taaxuraan ci jamono dëgg la. fecc fa xewoon fo gumbe ndaw rabin loolu moo doon jib biir ci waaw la njëkk Maodo di ñëw ci waaw. balaa Maodo di ñëw ci waaw radiyallahu waaye bi Maodo ñëwee ci waaw lu xew ñëw na moom kan wa biqa'u suudi zulmun wa zulmatun wax loolu kan la Serigne Aline Gueye radiyallahu mooy muqaddamam taalibe El Hadji Malick Serigne Aline Gueye nee na bi ma ñëwagul ci Seydou Hadji Malick lu ma jàng fàtte radiyallahu lu ma jàng fàtte ko. waaw waaw. boo ma nee baasin mi mara bu subaa ba ma ko laajee du ma la ko wax la ilaha illallah waaye ba ma ñëwee jàkkaarloo Seydou Hadji Malick radiyallahu lépp lu ma jàngoon mi ngi ci sama bopp ata Seydul Hadji Malick Sy radiyallahu ata wa biqa'u suudi nee na ataa ñëw na moom Seydou Hadji Malick radiyallahu anhu wa biqaa suudi te suufus nit ku ñuul mooy Sénégal zulmun wa zulmatun xam nga lu xewoon ca dëkk boobu déedéet. zulmun tooñ wa zulmatun ak lëndëm fa qaama bi sayfil hammi bil hazmi mujradi Maodo bi gaa yi amee arsenal ñi am missile sol air ñi am ay obi ñi am ay char de combat di ko géereeg ñi ñuy geeral Seydou Hadji Malick jaasi la génne jaasi ji ñoom tudd mu ni alhimmatu mooy alhimmatul ulya te himmatul insani qaahiratun li jamii akwaan fa jaade fiiha nee na mu jihaat ci La ilaha illallah. te ba mu tey jihaat dafa dóorante dafa xeexante déedéet nu mu def saam bi siyaasati wan nada bi siyaasati ci xosnul muamala ci jëflante bu rafet wan na daa akuk tab wa ilmin wa ilmin ak xam-xam ak ragal yàlla akuk ñeewent fahtada kullu muhtadi fahtada ba mujj di nodd pabaan ba mujj di wasifa ba mujj di tëj jàkka ja ba mujj di naasir xaqi bil xaqi ba mujj di talhatil xaqi bil xaqi ba mujj di fatixi li maa ughliqa kullu muhtadi ña daan tëgg di taaxuraan ñoo mujj di lal mbalaanu wasifa allahu akbar. fasarat zawaya mujj gi na naanukaay yi meloon Tiwaawan noonu la jàkka yi mujj mel Tiwaawan mu ne fasaarat zawaaya fasarat zawaya loolu la boo demee Tiwaawan doo dafa fekk taaxuraan doo dafa fekk kuy tëggkat li nga fay fekk mooy tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluuna afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun li la moo doon réussir billah. المولى فصارت زوايا في قراها جميعها
moo tax amul benn dëkk amul benn département amul benn région amul fenn fooy dugg amul benn koñ wala benn quartier da doo fa fekk taaliba tijaan doo fa fekk jàkka joo xamante ni buñ jullee ba pare dañuy lal mbalaanu wasifa billahi milaan bi fawjin raakiina wa sujjadi waaye du jàkka ji ñu tabax mu wéet déedéet du jàkka ju kenn dul tijji déedéet du xam nga lan lay doon milaa an ñi aji fees ñoom jàkka ya bi fawjin bi jamaatin mustafida ci mbooloo mu bëree bëri raaki ay na ñu rukoo mu sujjadi di julli di sujjoot te bu ñu paree dañuy ñibbi nu ñuy def dañuy lal mbalaanu wasifa li aswaatihim xolal fajal loolu njëkk a dégg li aswaatihim seen baat ya fii kulli yawmin wa laylatin suba ak guddi looy dégg ci ñoom dawiyun lada kulli zawaaya wa masjidi dawiyun da ngay dégg riir mu rëy lada kulli zawaaya ci bépp zaawiya wa masjidin ak bépp jàkk allahu akbar waliyun nee na waliyu la shahirun ku siiw la kaamilun ku mat la mutakammilun ku yàlla matal la samarmaa marmaa sayyidul xawmi ahmadi nee na ki nga xam ni mooy jubluwaaye mooy destination wam mooy jubluwaaye sayyidul qawmi ki nga xamante ni mooy ahmadu waliyun waliyu la manaara diini nee na soorolu diine a'laa moo ko yëkkati moom Seydul Haaji Maalik rifaatan ak ko yëkkati ko inaaraatu nee na leeralam moom Seydul Haaji Maalik ahammat matale na umuma Muhammad nee na Seydina Muhammad ni nga xam ni risalaam yónnent bi ko yàlla yónni dem na ci jinne dem na ci malaayika dem na ci doomu aadama Seydul Haaji Maalik mission wam jinne yi ak nit ñi ñu weex ñi ñu ñuul ñi ñu jegeñ ñu soriñ ku baaxoon ak ku lëndëm ku xamoon ba xamatoo wala nga réer wala nga gëlëm Seydul Haaji Maalik mu juna la teg ci yoon ida ijtama'a al-ashyaaxu fa huwa xatiibuhum nee na bu sëriñ si dajee xatiibuhum ki leen di diriger moom Seydul Haaji Maalik bi waadin ci waare baliixin bu dee aji jot fasaahati muswidi waaye muswidi boo xam ne dañ koy àndal ak éloquence fasaaxa ak élégance xam nga éloquence bu ànd ak élégance ki ngay waxal da nga koy teel a xëcc mu lay déglu saa maa ngi ñëw barakallah kon tabarakallah léegi Souleymane waaw kay Cey Sam bismillah léegi waaw Oustaz mani Sam dañuy waxtaan bu mani Sam xool waaw waxaat leen ko benn yoon rek ana waa kër Seydil Hadji Malick yi Cheikh Seydil Hadji ana ngeen radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Souleymane yàlla nga gudd fan Sam benn yoon rek benn bii rek dégg wa ma taharraka illa fi ridal malik wa ma tasakkana illa fi ridal maahi Souleymane léegi nag Souleymane Sam wa ma taharraka déglu lisaan bi wax laa ilaha illallah mu ni la nee na Maodo musta yëngatu illaa fi ridal maliki Maodo bu yëngatoo ma ngay wut yàlla est-ce que bu dalee ma ngay wut yàlla est-ce que buy dem ma ngay wut yàlla est-ce que buy dox ma ngay wut yàlla est-ce que buy dem ma nga jëm ci yàlla est-ce que buy dellu si mi ngi dellu si ci yàlla ilallahi marja'uhu wa ilallahi ma'waahu wa ilallahi manhaahu wa anna ila rabbika almuntaha billahi ma tasakkana illaa fi ridal maahi nee na dalul moom Seydou Hadji Malick ndare ma ngay ànd ak ngërmande yàlla mi aji far bàkkaar góor gi nee na dem naa ci dëkk bi dem naa ci teeru jël naa avion jël naa gaal jël naa oto lépp luy dem jël naa ko pour am lan jultul maala fi talabin nee na sama alal yëpp dépensé naa ko loolu doon wut saam cheikhan yurini
nee na maa ngi seet sëriñ bu mat sëriñ wali cheikhi ayatun ida lam takun lahu fama huwa illa fi layali lhawa yasri ida lam yakun al ilmu ladayhi bi batinin wala zahirin fadrib bihi lujaj al bahri maa ngay seet sëriñ bu mat الشيخ الكامل هو الذي يوصل المريد إلى قدرة ربه فيصفو ثم يصفو ويصل ويهتدي ويبلغ مبلغ ما بلغ فيكون من أولياء الله شيخ الحاج مالك رضي الله تعالى. بارك الله. yow laa ilaha illa jërë ngeen jëf Souleymane macha allah léegi Cheikh Sidil Hadji Malick radiyallahu taala ala yasan waaw Oustaz Pape dugg na Tiwaawan waaw wax nga na nga xam ne noonu la fekke woon Tiwaawan macha allah ak na nga xamante ni ñoom la woññee ñi nga xam ñoom ñoo di mag ñi ña jotoon dëcc andi woon na leen ña doon nar a dëcc itam fexe na ba dëj leen moom Cheikh Seydil Hadji Malick mu mel ni kon la mu waxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom itam stratégie boobu la andi wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara Cheikh Seydil Hadji Malick ak xam-xam tabarakallah xam nga Cheikh Seydil Hadji Malick ak xam-xam radiyallahu taala anhu xam nga Pape An Oustaz Assane Maodo moo xam-xam bind bu sori la wax naa la ne da nga daan gis borom xam-xam wala jàngalekat bu toog ba yàgg mu ni matière sàngam de neex na ma je me sens bien à l'aise avec ce matière nga ni da nga koy gëstu di ko jàngale waaye seen maam Seydil Hadji Malick fi mu toog ci Tiwaawan la xam-xam yëpp def délégation ñëw ci Seydil Hadji Malick ni ko ñun ñi ñuy jàngale bëgg ñu jàngale ñu ñi ñuy jàngale yow la ñu bëgg nga jàngal ñu parce que yow li nga ñuy jàngal moo leer allahu akbar ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément falal Serigne Babacar Sy ñu ni ko waaw si li sa baay li nga wax ci sa baay ndax mën nga koo bind ndax Sëñ Babacar Sy mooy borom bu ne kaare ba du ko dëngal du ko jengal du ko sengal fi mu ko tegoon daaw fa la koy tegaat borom istiqaama borom taqwa borom manto ba borom ayka ba borom ndaag la mu ni kaay leen wa kullu fannin lisaanul qaali qaala lakum alqil asa talqa min taysiri ma asura délégation ba bayaan ca la bokk mantiq ca la bokk usul ca la bokk arul ca la bokk ulumu hal bayaanu wal maani wa ba'dahu al badi'u summa sani ilmul bihi tutabi'u tibara لنفسه وانقسم انقسارا في باب اسناد ومسند وما عليه مصطلح فلما صف بالفصاحه المركبه وما افرد ثم من بذا تكلم وبالبلاغه سوى المفرد صف وبالبراءه كذا ايضا وصف ومن يقول بالشراط فقد كراهه السمع حال بالرد ما لكم تكأتم علي كتكأكئكم على هذه الجنه افرقوا عني وقبر حرب بمكان قفر وليس قرب قبر حرب قبر بني نيو نحو تلبك موصول اسم الذي انسلتي وليا اذا ما شدد لا تثبتي وليا اضم واكسر المسدده واقلبوا كلمه او الازد داب ما يليه او العلامه والنون ان تصدر فلا ملامه بنيو في قتل بوك بام خليل نينا اذا اجتمع بناء وقضاء لرائف ادرك الوصيين او لخادر ادرك الثاني صلاه مسافر او خوف بخدر قدم البناء واخر القضاء وجلس في سان الامام لو لم تكن ثانيه بنيو ارو تشلبوك فحمدا لمن ما علم الشعر احمد عليه السلام والمدام سرمدا أيا وادع الميدان بل سلامتي صلاتي عروض البر سرك أحمدا الذين في الأسجال والحلق والصلاة مع الآل بالقاسين آراء سر لا إله إلا الله ورتبوا ترتيبا دوام وخف الشريف أبخروه كن تأتي لما في لمن هذا أتل مددا وفر وابسل مكملا مهذجا رجدا رملا سرا إلى اليداع وصارخ إلى مضارعا وإن وسط خف سكونا بمفرق وتدين لا تنيدر بالهدى سيد الحاج مالك رضي الله تعالى فرض مديح ثم نافلة أسن dafa laaj moo dox xam-xam ma jox ko sëñ Babacar ni ko wa kullu fannin lisaanul xaali xaala lakum wa kullu fannin lisaanul xaali xaala lakum yow nee na bépp sëñ Babacar mu ni sama baay Seydou Hadji Malick bépp luy fànn bu ñuy jàng ci xam-xam lisaanul xaali làmmiñu fànn boobu nee na la bàyyi Seydil Hadji Malick alqili asa sànni sayat alqili asa welcome alqili asa come to me ñëwal ci man damal amanta nee na yow yaa mammal sa bët atqanta yow yaa xereñi lépp luy xam-xam akmalta aljamia nee na lépp lu xam-xam manqué woon yaa ko matal yow bàyyi wa qad ankax
nee na yow yaa sëyloo min amalin ci jëfe ilman xam-xam kafaa dana sëkk intasara moo tax mu tasaaroo foo dem dégg Seydi Hadji Malick yow mi nga xam ne yaa aji tagg ji yiw ji wal muxtaari min mudarin ak Seydina Muhammad mi nga xamante ni bii moom la yàlla tànn mu nekk xayru bani Haashim muy Seydina Muhammad jusita xayran amiman shamilan wa tara yal na la yàlla fay Sam yal na la yàlla fay kon maa ngi dellu ci question imam Assane bi dafa laaj Maodo ak xam-xam wa bahru ilmika nee na si géeju xam-xam bi yakfi naasa nee na xoolal Pape xam-xam bu doon géej ku ñëw Maodo bu doon géeju xam-xam ku yam ca tefes ga da ngay lab jaru dugg ci bi waaye li may laaj mooy sigam ñi yam ci tefes gi ñoo lab ña ci biir ña dugg ci biir géej gi fu ñu jëm mu ne siyaani aji yemoo la xaribun ki jegeñ Maodo ak ki sori Maodo koo ci dégg ñuy tudd di tudd Maodo ci xam-xam bu eggee ci géeju xam-xamu Seydi Hadji Malick dafay la radiyallahu taala anhu Sam eggaguma foofu dama toll ci état bu wax Maodo ak xam-xam mais Alaaji Souleymane géej la mais gars yi ci tefes gi la ñu yem waaw mais li Oustaz Assane laaj kon Seex Seydi Hadji Malick bi mu duggee Tiwaawoon Maodo ak xam-xam waaw kay xam nga Maodo taawam bépp ci xam-xam la ko def Maodo da daan koy 8 heures ginnaaw bi mu jàngee ba noppi leer na ni kon Maodo jàng na am na xam-xam d'accord ma nga toog Tiwaawoon di jàngal loolu d'accord nañ ko lan moo indi Maodo Tiwaawoon ndax Maodo daa dégg Tiwaawoon neex mu dem Tiwaawoon waa ndax Maodo da doon tukki ba yàgg mu dem toog Tiwaawoon